mbokk yi asalaamaaleykum nuyu war nañ leen ziaraat leen j'espère que yéen a ngi am jàmm dafa am rek tey benn leeral boo xam ne moom lañ bëgg a indi ci boo duggee TikTok YouTube Facebook ak sur l' ensemble des yi nga xamante ni moo ëmb réseaux sociaux yi di nga gis ba ci Instagram di nga gis ñi nga xamante ne dañ jox ay turu yàlla di jox ay ñaan nit ñu bari di ko jëfandikoo xëj na ñoom seenug yéwén ak seenug yaatu ak seen yéeni nit ñi yiw moo tax ñu koy joxe waaye dafa am rek leeral bu ma ci bëgg indi mooy boo seetloo gis nga exemple ba la ciy jox mooy yonent Yàlla Yunus alayhi salaam keroog bi mu duggee ci biiru jën ba wann ko dafa am lu mu wax yàlla ne yàlla laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina mais li ko yàlla tontu mooy li ëpp solo mooy fi may waxe ak yéen mooy yàlla daf ne fa lawla annahu kaana min al musabbihiina la labitha fii batnihi ila yawmi yubaathuun dégg nga Yunus su fekkoon ne yow nekkoo habitué woo woon di ma tudd habitué woo woon di zikar bu fekkoon habitué woo woon di ma woo fekkoon nekkoo koo xam ne da nga habitué di tudd ay turu yàlla maanaam di zikar kon boo ma woowee tey du ma ñëw de kon li ma ciy jublu mooy turu yàlla du da nga koy jël tey wéer du ko tey mu jariñ la tey déedéet turu yàlla bu mu ci mën a doon nag il faut nga tarbiyu ko il faut nga saxal ko mais il faut nga sellal ko bi ci topp mooy turu yàlla bu mu mën a doon buñ la jox am na ñu ci bari ñuy wax boo ko defee am xaalis boo ko defee am daraja boo ko defee am xëy boo ko defee am nangam mais turu yàlla bu mu ci mën a doon boo ko jàppee di ko wérdi mbooleem melokaan bu turu yàlla yépp am daf la koy jox na sang ba daan wax wa antum yeddu bi sifatika ya allah turu yàlla yi danoo def coalition danoo def li ñuy tudde solidarité kenn koo ci laal rek moromam day jóg sot moo tax bu benn bu amee ijaaba rek day mel ni yëpp dañuy daje ci yow moo tax bul xeeb benn turu yàlla moo xam allahu ngay jël moo xam rahmaanu moo xam qaxaaru moo xam jabbaaru moo xam mujibu moo xam boo ci mën a jël saxal ko te sellal ko rek mais surtout saxal bi moo ci am solo mais du da ngay loo xam ne da ngay ñëw tey def ko tey gis résultat tey non du looy def benn fan ñaari fan mu wuyu si la Serigne Fallou radiyallahu anhu sama soppi ba dafa am benn waay bu ñëw ci moom ne ko waa góor gi man dama dégg li ñu wax ci latif yëpp latif turu yàlla boobu man kat li ma ci dégg yëpp suñu fàll ne ko loo dégg mu ne ko dama dégg ne koy wérdi di nga am nangam day def nangam di nga am nangam te man boobu tey maa ngi koy wérdi gisaguma dara suñu fàll lu dégg naa génne benn der boo xam ne mag ñi léegi la sijaada xew sijaada yii ñuy ràbb léegi la xew mais li amoon mooy deri xari tabaski yi wala deri gàtt yi moom lañ daan wulli def ko ay sijaada di ci jullee ak wérdi suñu fàll dem génne benn der boo xam ne bënn na fu ne mu wan ko ne ko lii de toogaayu latif képp ko waral nag te ba tey maa ngi ci kon yàkkamti baaxul beneen bi mooy turu yàlla yëpp bu mu ci mën a doon boo ko saxalee di ko wérd di ko zikkar dafay am sarax yoo xamante ni daf la koy laaj da nga ko war di saraxe loolu nag boo ko xamul contraire bi lay def mooy ëllëgoon mu tijji la mais non daf lay mujj tëj parce que turu yàlla bu mu mën a doon boo jàpp di ko wérd amul benn tur boo xamante ni du dafa ànd ak rawxaanam comme yow nit ni nga amee sa rawxaan ànd ak moom nit boo jàppee turu yàlla wala nga gis dara ñoo ne day jariñe mën na la jariñ da nga koy téye te bañ a yàkkamti mais da nga koy jàpp nga saxal ko te sellal ko loolu laa doon bëgg a laabiré mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo am bëgg yàlla loolu nag ndeysaan di lu nu dégg sallallahu ala muhammad ñu jëfee allahumma salli ala al mawsuf bil karim wal juudi nu jëfee lu mu mën a doon rek ci turu yàlla ñu ne xaaral ñu jéem ko jëfe ndax nag yiw dañ koy xeeñtu loolu baax na lool yal neen ci yàlla doolee jàppale waaye laabir bi ma doon laabiré rek di ko laabiré sama bopp di leen ko laabiré mooy faaw nga saxal ko faaw nga sellal ko boo bëggee mu jariñ la maa ngi jégalu nag sëriñ si bu baax a baax loolu dama ko doon leeral rek di jégalu suñu kilifa yëpp di leen baalu xàq bu baax ndax yii ñun du yu ñuy faral di wax waaye nag comme wax njariñ lan wax te laabiré say bokk taalibe dara nekku ci defe naa di jégalu suñuy kilifa di jégalu sëriñ sëpp wa ma zalika ala llahi bi aziz salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Omar Faye mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal noonu yàlla niital yoon te musal nu ci noonu ba beneen yoon nu wax leneen lu am njëriñ incha allah